ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fekk yëpp di kontaan bu baax ci jotaay bi di am mbégte lool ci wuy si bi ngeen ñëw wuy si président Habib Niang mu tombeek ak weeru koor nga xam ni at mu jot ci waxtu wi ci saa si nii la ko daan defee ak njabootam kon nag ñu ngi koy dalal bu baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg ko teewe te mu ànd ak wér ak gudd fan mu mel ni nag am na ñoo xam ni ay waajur lañu woon ci ñun daan bokk ak ñun jotaay bi te yàlla def ñu dëddu incha allah dinañ leen rendre hommage su président jógee dina leen tuddal boppam kon nag ni ñu ko daan defee rek dañ daan def bu waxtu wi jotee rek suñu musaana daje ci kanamam ñu ubbee ko ñaan ndax ñaan dañ ne addu'a silaahul mu'min ndax ñaan mooy muslaay jullit kon nag su ko defee dañ koy ubbee ñaan waaye bala ñoo ubbee ñaan rek dañuy waxaat li ñuy yàgg a wax mooy ñun amuñu kenn ku dul président Habib Niang loolu dëgg la ci leen loolu waaye ku mu neex ci biir Thiès moom la ñu am ku mu naqari ci biir Thiès moom la ñu am ñun nag ay doomi Thiès lañu Thiès lañu juddoo fi lañ yaroo màgge fi te bu ñu génnee àdduna it fi la ñuy denc moom mii Thiès la juddoo fi la jànge fi la màgge fi la defee lépp fi la dëkk te bu génnee àdduna yi fi la ñaan yàlla ñu denc ko fi kon kenn gënu ko doon doomu Thiès dëgg la damaa yaakaar ne nag président Macky Sall ba tey day nelaw dafa yeewu ndax jëmm ju mel nii ku ko am di ko foowe damaa yaakaar ne xamuloo li ngay def waaye ñun nag comprendre nañ ndax Thiès doomu Thiès dafa soxor ndax dafa am ñoo xamante ne par sens la ñu demee ci wetu président Macky Sall mérito wuñu ko parce que bu doon ñoom la rek tey jii Thiès ndërmeelu na bu yàgg dëgg la waaye ñoom ñooy def lépp lu président war a def ci lu baax rek ñu yàq ko doon ay nit yu bon ay escroc ñoo xamante ni tekki wuñu dara bu ñu bëggee jël seen bopp nag bu ko dëppale ak président Habib Niang dóori seen loxo ci suuf xeex bi nag doonatul président Habib Niang ak kenn ñun la ñun ñooy taxaw ñooy xeex bi ñooy laax bi ñoo koy lekk ñooy diwoo sow mi il est temps nag dafa jot parce que 10 ans nga koy def social lu nekk nga def ko jël sa temps yëpp sa njaboot du ñu la gis lu nekk nga jël ko def ko ngir sa askan ñi nga koy defal gisuñu ko léegi nag ñun la ñun ñooy taxaw ñooy takku topp ci ginnaawam waxuma la sax ay ñun dañoo soxlaatul sax ay maire rek ay ministre rek ay directeur ñun lu ñu soxla mooy président de la république ñun loolu la ñu soxla comme ki ñuy defal nag wax nañu guddi wax bëccëg mu mel ne kuy nelaw ñun nag nelawuñu dañoo yeewu te incha allah bu neexee yàlla bu ñu jugaatee dina xam ne ñun bokkuñu ci ñuy nelaw kon nag président ñu lay ñaanal yàlla yal na la yàlla gën a taw yal na la yàlla gën a jàppale di ndokkeel madame Ndiaye mi nga xamante ni tey mën nañoo wax ni bis bi bisam la ndax moom mooy présidente des femmes nag